diwaan association Sunugal fédération des associations des Sénégalais d'Italie pour man objectif bu noble la pour man mbir la moo xamante ne kenn ku nekk war nga caa jàpp et dañoo war a jàpp ne jamono ji ñu nekk comme ni ma waxee woon sànq jamono yi àndandoo liggéey la gis nañ ne tamit tey à travers association yi ay activités yu bëri mën nañ koo réaliser fii mën nañ ko réaliser fële tey boo xoolee lu tax Sénégal par exemple suñu gouvernement daanaka dañuy instrumentaliser rek dañuy utiliser ñu ci bari bokk saa yu ñu soxlaa campagne électorale daal parti bu nekk yebal say ndaw ñu yor seen i jaget ak seen i karawaat di yore billet avion wër di wax saa yu ñëwee wax dem seen yoon bu campagne ñëwaatee ñu dellu si waat phase yi pour man am na médiation bu mu war a mën a def entre Italie ak Sénégal entre diaspora ak gouvernement bu Sénégal entre diaspora et les familles au Sénégal entre diaspora et diaspora entre diaspora ak gouvernement bu Italie te lu tax chinois yi buñ ci laalee kenn rek chinois yépp dajaloo jóg ça veut dire que ne seen mbooloo googu ñu nekk am porte-parole moo waral tubaab yi respecté leen ñun en tant que sénégalais war nañoo mën a ànd liggéey ngir Sénégal liggéey aussi ngir Italie gi ñu nekk fii ndax dañuy wax ci wolof ni mbooloo mooy doole par exemple léeg-léeg may wax ne mbooloo mooy doole jooju nga xamante ni ñun moom la ñuy wax en tant que sénégalais moom la yeneen dëkk transformé li ñuy wax réseau tey boo gisee yenn dëkk yi avancé yenn dëkk yi développé wala yenn villes yi développé réseau boobu ñu créé moo ko waral damay joxe exemple ci wàllu réseau par exemple ni mbooloo mooy doole te mu bañ a nekk waxi kese muy nekk lu concret jàppal tey ne boo amoon fukki téléphone may ko sa fukki copain yow rek nga taal ci sa téléphone te fukki téléphone yooyu rek ñoo existé est-ce que yaakaar nga ne yow sa téléphone boobu am na njariñ kon am na yaakaar ne bu fekkente ne dañuy fukki nit ñun ñëpp kenn ku nekk yore téléphone ça c'est un exemple bu kenn ku nekk taalee téléphone am communication day yomb jàppalante day yomb avancé day yomb kon pour man association yi sénégalais yi dañoo war a booloo nekk benn di xalaatandoo di taajandoo di waxtaanee ndoo tey ñun ñëpp bu ñu àndee nekk benn ñu ni ko dañoo bëgg a jàppale benn école bu nekk Tambacounda day yomb ñaata sénégalais ñoo nekk fii plus de 90 000 sénégalais calculer 90 000 sénégalais tey bu fekkente woon ne benn sénégalais bu nekk ca la muy liggéey weer bu dee mu génn benn euro ñu def ko ca kees googee defe naa bu ñu ko defee 5 ans jarul may nekk fi di leen calculer xaalis bu bëri la boo xamante ni mën naa régler ay problèmes yu bëri économiquement mën naa régler ay problèmes yu bëri yoo xamante ni Sénégalais dañ leen koy bundu xataal fii ci dëkk bi ndax place bi ñu mérité joxuñu ñu ko dëggantaan am na yeneen nationalité yu ñu gën a respecté italiens yi nag boo waxee ñu ni Sénégalais yi sont braves ñoom ay jàmbaar lañu amuñu problème loolu nag moo ñu gën a rey ndax amuñu ku ñu jooyal amuñu ku ñu jàmbatal kon ñun sénégalais war nañu regroupé wu muy daayira muy association quartier muy association provinciale muy association régionale ñun ñëpp ñu fexe ànd ba am porte parole ba bu sénégalais amee problème Sardaigne ñun ñëpp ñu ànd pour jàppale ko bu sénégalais amee problème Catania ñun ñëpp ñu ànd ñu jàppale ko bu sénégalais amee problème Lombardie ñun ñëpp ñu ànd ñu jàppale ko kon defe naa ni bu ñu nekkee ñun ñëpp àndandoo nekk fédération am na lu bari loo xamante ne war nañ koo mën a def ndax tey problème yi ñu am bari na lool ambassadeur am na lu mu ca man waaye mënul lépp am na loo xamante ni nit ki moo koy doxal boppam ndax dañuy wax nettali ca gémmañu borom la dàqe ñun tey bu ñu amoon porte parole
koo xamante ni jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund fii mooy dem Sénégal négocier ak gouvernement bu Sénégal par rapport ak jafe-jafe yooyee danañ xam ne kon am nañuy problème. am na jalt yu ñuy am fii ak gouvernement bu Italie bu ñu àndandoo ñun ñëpp bokk ñaxtu loolu gouvernement bu Sénégal dina xam ne ñun ñi kat bu Italie dina xam ne ñun ñi kat ànd nañu am na lu ñu bëgg.